baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info. baolinfo.net mbokk yi di leen di nuyu di leen di jaajëfal di rafetlu seen ànd ak site bi yéen sunu mbokk internautes yi. kii nga xamante ni moom ngeen di gis nii nag moom mooy Mamadou Diop ñenn ñi di ko woowee Diop ISEC rawatina nag ay jege ñaaleem moom turam dëgg mu ngi tudd Mamadou Diop mu jiite benn école boo xamante ni bu ràññeeku la lool di ISEC nag bëri na ñoo xamante ni tey ñoo ngi takk ay ndombay tànk si ISEC la ñu leen formé rawatina sax ay journaliste Diop ISEC nekk koo xamante ni nag bëri na xame lool ci réew mi ak ci bitim réew moom nag mu mel ni ndog daf ko daal di dal weer yi nga xam ne moom la ñu génn ba ñu nëbb ko jant bi ndax kii di Dieynaba Baldé ngeen koy gis ci photo bi nii moom nag dafa daal di wan lor dem ba am doom moom Dieynaba daal di wax ne Diop ISEC moo yegg ci kawam ba mu wan lor Diop ISEC nag weddi woon lu ni mel mbir mi dem téere ji fa mbaxana doonee benn ba ñu làq ko jant bi moom Mamadou Diop jamono ji sax ma ngi ci kaso bi waaye nag bi mbir mi siwee ñu baree bari am nañu mbetteel ci mbir mi Dieynaba nag jël avocat Diop ISEC moom tim jël avocat ma ñu dem sax ba Diop ISEC ne jurul ki nga xamante ni mooy doomu Dieynaba Baldé nag yaa ko jur ba ñuy sax dem di wax test ADN waaye nag ci biir loolu jamono ji ñu bari doon wax sax ne waxtaan am na ci diggante Diop ISEC ak famille Dieynaba Baldé waaye nag tey Dieynaba Baldé moom daat nay génn wax loo xamante ni nag tee na ko ba sonn waaye mënu koo ñàkk bañ a biral la ndax bëri na ñu ko ŋàññoon moom Dieynaba Baldé waaye nag daal di nay wax ne moom su doon moom kese mbir mi du yegg si fii kàddu yooyu nag dafa mel ni dafa am loxo bu nekk ci ginnaaw dossier bi maanaam ak lees waxul ndax moom Dieynaba Baldé daal di nay wax ne réccu na lu bëree bëri ci mbir mi te nee na sax su doon mën naa dakkal li nga xamante ni mooy procédure bi wala nag retirer plainte bi def na ko bu yàgg waaye nag dafay di am na loo xamante ni mënu ko dafa am tamit nee na lu bëri loo xamante ni dafa am ci mbir mi maanaam ci biir problème bi nee na sax maanaam du moom jamono nag dina ñëw sénégalais yépp xam ana lan moo ci xew moom Dieynaba daal di wax ne Mamadou Diop ñu gën ko xam ci Diop ISEC maanaam ku rafetub xol la bëri na ñoo xamante ni Diop ISEC da leen a dimbale man Diop sama xarit la sama maam la sama waajur la lu ne defal na ma ko ci àdduna daal di wax ne Diop ISEC jàppale na ma ba tey c'est mon tout parce que jàppale na ma ci lu bare bari l'erreur est humaine dañu koy faral di wax erreur am na waaye bu démb doon tey mbir mi du yegg fii waaye nag dafa am ak lees waxul goo xamante ni am na ci jamono ji sax man maa ngi julli di ñaan ngir Diop ISEC dem nag fekki ak njabootam waaye wolof njaay day faral di wax réccu nag dina fekk jëf feesa baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info.